production le 1er janvier fële ca arène nationale diggante kan Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier tey ñoo ngi fii ci Guédiawaye fekk si un très grand champion Balla Gaye numéro 2 Balla Gaye réew mi ngi lay déglu Balla Gaye bitim réew ñu ngi lay déglu ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan kon ñu ngi bisimilah bi ne seetaan rajim bisimilah rahmaani rahim ginnaaw ba ma sant yàlla bu Seydou sallallahu alayhi wa sallam di sant suma sëriñ sëriñ Bassirou Bara di ñaan yàlla yokk ndeeram te tàbbi ci barke suma papa Mbaye Gueye ak Ibrahima ak Moussa Balla Gaye Boy Bambara ak mbooloo mu julli ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu supporteru Balla Gaye yi nga xamante ni suba ba léegi ñu ngi fiy toog di xaar seen mbër di leen nuyu di leen masawu coono di leen baalu àq te xam ne seen mbër moo waroon tey ngeen def dérangement suba ba léegi ngeen toog fi et jàpp leen ne nag lépp li nga xamante ne dañ ko seen mbër bu soobee yàlla le 1er janvier incha allahu bu neexee yàlla ma fay leen ko te am nañ ci xel mu dal bu baax a baax di nuyu Adama Ngom di suma mag di suma xarit yàlla boole ma ak yow ma sopp la loolu te respecté la yàgg ñi nga àndal. ñu ne ngir Balla Gaye 2 kon maa ngi nuyu Mbaye Diop daana Mbaye moom Modou Fort Simon di nuyu Baye Aare Baye ba jigéen suma xarit di suma lépp di suma doomu ndey muy dañ ñu ne moom it day sax di nuyu aussi tamit ma santar bu baax nekk suñu mag nekk suñu kilifa di nuyu aussi tamit Mbaye Mbaye sama fils di nuyu cek-cek Ibrahima di nuyu ñëpp di ñëw Kor Ndiak di nuyu Pape Mama di nuyu Ataw Ndiaye maa koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu waa Guédiawaye yëpp di nuyu famille Sawa ak famille Ndiaye bu baax a baax a baax. jërëjëf Balla Gaye waaye Balla Gaye ñu jëm ci bu mag sa diggante Bombardier di combat boo xamante ni combat revanche la Balla Gaye jàpp nañu ne mbër la moo xamante ni yaakaar nañu ni taxaw ci kanamam rek moo la mën ku taxaw ci kanamam bu la jàppee da lay tuur da lay daan da war a bëri combat revanche est-ce que Balla Gaye numéro 2 war changer stratégie ci combat bi ci diggante ma sama revanche samay revanche supporter yi toog bu jaraloo ma dem bitim réew ngir ñoom bés ba daal incha allah dafa jël leen rek laa waxuma waxu bi ko de bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan ko incha supporteru Balla Gaye de gis nga ni ñu mel dañoo ànd ak dal ànd ak yar ànd ak respect ma sopp leen lool nag ñu xam ne seen mbër bëre daan moo ko tax a jóg non violence moo ngi nii non violence moo ngi nii wane ma dara violence maa ngi ñaax ñëpp nag saa bopp laa ko njëkkee ku ñëw na nga ànd ak yar ànd ak discipline ànd ak respect supporter sa mbër ci kaw sa mbër bëri ci suuf yàlla may ko dam ñu ñibbi loolu rek laay wax. téléphone bi nga xam ni mooy plateau Walfadjri ci Pape Alé bi ñu ko laajee ni ko combat bi ñaata minute lay. lenn rek laa lay dégg Balla Gaye bu mu bëri woon ak biir benn loolu rek laa wax côté bi démb loolu la nga wax Balla Gaye bu mu bëri woon ak biir benn te bu incha allah war bi sifflé naa ko wane Balla Gaye bi mu bëri woon ak biir benn. mu ni Bombardier Balla Gaye combat yi mu bëri yëpp war naa mat 30 combat waaye boo ko dajalee lépp matul 30 minutes Balla lan mooy sa secret. sant yàlla rek ànd ak sumay staff am encadrement bu baax ñu may jàppale rawatina waa Guédiawaye aussi tamit ak supporter Balla Gaye de yëpp di ma poussé ma ñemee entraînement ñemee coono moo tax bu ma ñëwee damay def li ma war yàlla may wàcc ndam
parce que loolu la am importance ñu nuyu Omar Mouma suma lépp suma xarit nga xam ne dafa bëgg Balla Gaye numéro 2 bu jeex tàkk. wala lu ko ba ngay nekk tout tànk kon kooku nekk na mbër moom lañ ko war a respecté ci lépp lu mu war a def moo tax mu ànd ak suma esaw ñu waxtaan ci moo voyagé 2 fois ngir war a jël suma revanche mu jaral ma loolu donc loolu moo tax xamante na ci 2 moo dem voyage 2 fois. man nga teg ci Bombardier mu xeexee nga dugg ko bu bëree nga daan ko ci micro ngay waxee de te Bombardier mi ngi lay dégg. micro pour wax rek la waaye jëf moom su man mosuma waxatul lépp lu mooy wax dëggam nekk yàlla laa ji jiital doo ko àggale li nga xamante ne war naa ko def mooy ci suma liggéey mooy ci suma entraînement mooy ci suma ñëwee coono moo tax ma wóor te incha allah bu neexee yàlla na doon combat bi dina yàgg. yàlla moo xam yàlla mooy may ndam waaye li ma liggéey daal bu soobee yàlla bés ba naa ko ñëw appliqué yàlla may ndam non moom mënut a diriger maay diriger maay diriger incha allah maay duma incha allah maay daan incha allah. Alaaji Malick Gakou parce que tey suñu mag la suñu kilifa la suñu lépp tey day taxaw toujours pour Guédiawaye jëm si kanam kon donc nag vraiment maa ngi koy sant di ko gërëm di gërëm Abdoul Aziz nag encore une fois chaque jour ma koy wax di gërëm Juma Ndiaye sama xarit di nuyu tey suma famille Sakho maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu sama mag Ibrahima di nuyu Boucher bu baax dafa buutu maa ngi lay bëggee gis naa coono yi xam naa lépp ba dara loolu maa ngi leen di baalu ak Baye Ndiaye ancien maa ngi lay nuyu ak commissaire ak Thierno Gueye maa ngi leen di bëggee bu baax a baax ak Fallou Mangal bi nga xam dafa déplacé di nga Medina ñëw fii di nuyu Amadou Sarr sama mag